bu leen fàtte abonné activer cloche de notification bi sur toutes les notifications loolu mooy waral bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën cee jot ci sens yi ak Khidma Media TV liggéey bi du laal suuf. suñu wayjur suñu kilifa suñu sëriñ bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo ngi am mbégte ak bànneex di dajeeg yow tey ci lii ñu dëgmal muy dëgmalu dem ci suñu boroom dëgmalu defal suñu boroom liggéeyal suñu boroom ni nga xam ni suñu wayjur suñu kilifa Cheikh Ahmad Bamba def na ko fi lépp lu ñuy jéem rek dañuy defaat parce que li waroon nekk lépp def na ko suñu toppee yoon wi rek dana yomb Mbacké ñu ñëw tey nag doon délégation say doom say taalibe ñoo xam ne dañu séq ak yow wëllëre ndax da nga nangu doon suñu wayjur doon suñu kilifa lépp lu ñu dugg rek ñu ñëw fii nga tegtal ñu dëkkal ñu wax ñu nan la ñuy def moo tax ci lii ñu dëgmal nga xam ne jaamu yàlla la màggal liggéey ak yàlla la dañuy ñëwaat rotaat sa kanam di la ziyaar bu baax ziyaar la di la ñaanal Mbacké parce que toogaay bi taxawaay bi ak jëfin bi askan weeg umma bi yëpp ñoo koy rafetlu yàlla na la fi yàlla bàyyi dëgëral tànk yi di fëgg bopp bi parce que sa nekkin am na njëriñ ngir Sénégal ngir askan weeg ngir umma bi yàlla na yàlla nangu suñu ñaan ci yow parce que yaakaar nga en tout cas yàlla na yàlla lafal catit tànk yi nag tànku ñëw ziyaar la suñu wayjur wax ko ni ko ay doomam ak i taalibeem ñoo ko seet si tànku ñëw am indi suñu contribution ci li nga xam ne moo fi tax muy màggal gi di liggéey boo xam ne ñun ñëpp ko rafetlu muy baawaan di ñu jëriñ ñun ñëpp yàlla na ko digge ñu ñëw di root si ci yow nag ndigal parce que dañuy yaakaar ni saa yu réew mi amee fu mu toll saa yu askan wi amee ci lu mu ne sa kàddu dafay doon yoon wu leer naññ muy digtal muy tegtal boo xam ne nangu nañ ko donc looloot moo doon ñaari solo tànk bi ñetteel bi nag mooy sàkku ñaan parce que loo ñu digal rek loolu la ñuy def fas yéewuñu teggi loolu parce que li ñuy digal mooy suñu njëriñ yàlla na la fi yàlla bàyyi loolu moo doon kàddu yi gàtt yi ma doon bëgg a wax di delloo ziar ak di ko yokk. mu ne teewlu na ko ak suñu nopp ak suñu xel ak suñu xol mu ne dégg nañ ko bu baax a baax. mu ne di leen sant di leen gërëm ci yitte jure ji ngeen def mu ne ci taxawaay bu rafet bi mu ne mi ngi ci am mbégte bu baax bu ci dolli ko yaakaar bu baax a baax di ci gën a am xel mu dal bu baax a baax mu ne alhamdulilahi rabbil alamina mu ne lépp loo xam ne daf koy wax ci biir saal mun na ko wax ci penc mi mu ne kon nag dafa bëgg a àgg yéen foo xam ne mosu fa àgg ak kenn mu ne ci seen diggante yéen ñaar mu ne seen ci digganteem ak réew mi. man bi ma tolloo ci ñaar fukki at ak ñeent ak juróom. mu ne moom bi mu tolloo ci ñaar fukki at ak ñeent ak juróom. dama yàlla xiir ci baax ci lu baax. mu ne boobu la ko suñu borom xiir ci lu baax. mu ne la ko jiitu woon boobu. jamono ji mi ngi toll ci bëgg sa réew. mu ne boobu jamono ji mi ngi toll ci bëgg sa réew. mu ne bëgg sa réew lañ daan wax. mu ne muy ndaw. bokk ci ñi njëkk a bëgg sama réew. mu ne bokk ci ñi njëkk a bëgg réewam. dox ci ay jéego itam. mu ne dox ci ay jéego. waaye ci gëstu boobu mu doon gëstu. mu ne ci biir gëstu boobu mu doon gëstu. di gën a gëstu dëgg. mu ne di gën a gëstu dëgg. di gën a gëstu lu baax. di gën a gëstu lu baax. di gën a gëstu suñu borom. mu ne di gën a gëstu suñu borom. di gën a gëstu Sëriñ Touba. di gën a gëstu Sëriñ Touba. di gën a gëstu sama diine. di gën a gëstu diineem. loolu nag moo tax mu jéggi foofu. mu ne loolu moo tax mu jéggi foofu. loolu moo njëkk a song. mu ne loolu moo ko njëkk a song. bëgg réew moo ko njëkk a song. loolu yitte jooju nag. mu ne yitte jooju. moo jëlee foofu. moo ko jëlee foofu. mel ne talatuma dara. ba mu mel ni moom talatul dara. sama diggante ak Sëriñ Touba. mu ne lépp lu dul digganteem ak Sëriñ Touba. ak diggam ak boromam. loolu mooy moo ëpp doole. mu ne loolu mooy li ko ëpp doole. waaye sant yàlla. mu ne waaye mi ngi sant yàlla bu baax. mu ne teewu ko ànd ak sagoom. mu ne teewu koo xam warteefam. mu ne kon la cay warteefam. ci dunduk àdduna gi ak dunduk àllaaxira. lu ci ne. lépp lu mu ci mën dana ci def kéemtalaay kàttam. mu ne loolu mooy li nekk ci moom. mu ne kon mi ngi leen di sant di leen gërëm bu baax.
di leen gàttandu bu baax a baax. na ngeen xam ne. Serigne Touba. mu ne dara indiwu ko fi. lu dul defar diggante jaam ñi ak seen borom. lu dul wommat leen jëmale leen seen borom. talul dara moom. dundam gépp talu ci dara. ba ni mu mujjee borom. moo ne loolu luñ ci ñàkk solo. liñ ci néew doole. mu ne foofu rek la ñuy taxaw. def ci suñ kéem kattan. maslaa bi nga xam ne. mu ne mooy digganteem ak réew mépp. mu ne digganteem ak bokki réew mépp. mu ne maslaa ba ca war. responsabilité ba ca war. ak responsabilité ba ca war. mu ne woyof na ci moom toll. mu ne dana ko def kéem kattanam. mu ne ba lépp loo xam lu jëm ci defar. mu ne lépp jëm ci defar. jëm ci réew mi rek. jëm ci waa réew mi rek. jëm ci njaboot gi. jëm ci ñi yàlla xeer ñu xeer leen ci réew mi. ñu di ko ñu bëgg ci lu baax di ci sonn di ci bëgg mu gën a defar bëgg mu gën a jëm kanam. ñooñu na ngay xam ne yéen yëpp maa ngi ànd ak yéen. mu ne na ngeen xam ne. mu ne foofu rek la nekk. mu ne talul dara. waaye nag responsabilité bi war ci moom. mu ne waaye responsable bi war ci moom. li fi indi woon Serigne Touba. defar rek. soowee jaam ñi. mu ne lim ci néew doole. loolu rek ci la nekk. mu ne kon mi ngi leen di sant bu baax. xolam sedd na bu baax. ci jëf ju rëy ji. mu ne ndax mënu fee weesu. mu ne yitte ji mënu fee weesu. mu ne taxawaay mënu fee gën a rafet. mu ne mi ngi ciy sant suñu borom bu baax. di sant bu baax. di leen xam ne foofu rek la ne. lu mu mën ci lépp luy njëriñoo réew mi dana ko def. mu ne gannaaw loolu la. yéen yàlla dogal xiir leen ci ngeen jóg ci réew mi. mu ne yéen ñi yàlla dogal xiir leen ngeen jóg ci réew mi. luñ ci mën a ànd ak yéen. ci lu defar gi luñ ci mën dana ko def incha allah. mi ngi leen koy seeral yéen ñëpp. bu gannaaw ba mu ko seeralee suñu borom. di ko seeree sëñ Touba foofu rek la fa seen nekk. jërë ngeen jëf. bisimilah na ñëpp tàllal seen loxo bisimilah. bu leen fàtte abonné activer cloche de notification bi sur toutes les notifications loolu mooy waral bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën cee jot ci sens yi ak Khadim Média TV liggéey bi du laal suuf